rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey di waxtaan ci li nga xam ne lu am solo la te itam fokk ñu baaxee leen ko mooy nañu bari di tudd la ilaha illallah ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan wazkur isma rabbika bukratan wa asila dee leen ma tudd lu bari te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na man aqir kalaami la ilaha illallah daxalal janna képp koo xam ne la ilaha illallah sax nag sa làmmiñ booy faatu booy faatu suñ mujjee sa làmmiñ rek boo dee aljana nga jëm képp koo xam ne la ilaha illallah mujj na sa làmmiñ boo faatoo aljana nga jëm yàlla ñu yàlla defal loolu yàlla ñu yàlla may mujj ko rafet mujj bu rafet rek am solo li ñuy jaamu yàlla yépp li si am solo mooy mujj bu rafet yàlla nañu ko yàlla may ñi jiitu yàlla na yàlla xaare aljana ñi fi def yàlla na yàlla guddal seen fan yàgg di leen ñaanal nañ góorgóorlu si tudd yàlla si lu feeñ ak lu nëbb tudd yàlla du ab pertement ndax tey jii nii benn baat yàlla nga tudd ko ñu teg ko si balance moo ëpp àddina kon xoolal loolu kon loolu waa boobu na mu war a loo ko gën a tudd mu bari rek loolu luy bari la fa yàlla kon niñ bari li ñuy tudd la ilaha illallah ak di julli si yonent bi julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit lu am solo la ndax julli si moom am na solo boo xam ne nii tey jii nee nañ boo jullee si moom benn mu julli si yow fukk nga julli si moom fukk mu julli si yow téeméer nga julli si moom téeméer mu julli si yow junni yoon julli si moom junni yoon sa mbagg ak mbaggam yéenay rëdd la bu biir àjjana loolu am na solo kon nañ góorgóorlu si yooyu te àdduna bi dund bi lu mu gudd am la ne dee la li ñu mujjee lu dund bi gudd dee la ñu mujjee waaw soo amoon ñaari xarit sa xarit yi soit benn mu dem bàyyi la fa wala nga dem bàyyi ko dund bi lu mu yàgg rek comme lépp benn xadis wax dundal loo neex teeng sa kanam amal loo neex bés dana ñëw nga tàggu moom soppal ku la neex bés dana ñëw nga tàggu moom benn mu dee bàyyi la fa wala nga dee bàyyi ko kon nañ bàyyi xel si loolu yàlla ñu yàlla may déggal topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu